te tudduñu Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf li nga xamante ni moo am jaar-jaaram diggante ma Seexuna Seex Ahmadul Xadim ñoo ngi fii ci këram kër buur nga xamante ni boo duggee jaxaaw foo ko laajte fii ci kër buur rek dañ la ko won mbokki nag kër buur boo ko déggee am na lu ko waral ku ñu wax Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf mi nga xamante ni moo amoon benn dox bu amoon seen diggante Seexuna Seex Ahmadul Xadim xam ngeen ne keroog bi Serigne Touba waajalee am lu mu doon jëflu ba woolu maam Cheikh Anta Mbacke mi nga xamante ni tey jii moom la fi sëtam bii teew te di Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Mukabaro ak ay ndaw ñoo xamante ni keroog dañoo yëkkati ay lu ñuy laal yoo xamante ni Sëñ Gaawaan daka daan defar di ko yóbbul Seexul Xadim laal yooyu ñu fàggu woon nag xam ngeen ne am na ku ñuy wax mbaaxaan dafa gis laal yi làmb ko daj ko yaakaar ne ay fetal la ci la woolu ki nga xamante ni mooy ñenn ci ndaw ñi daal di dem kalaame Seexul Xadim fële ca Ndar bi muy kalaame Serigne Touba nag wax nañ ne fa la fekk Buur Sine mi nga xamante tey ji moom lañ fekk si fii la waral loolu ak la waral aadama ak cosaan bi ak li waral li nga xamante tey la moom la Buur Sine am mooy seede gi mu seede woon Serigne Touba kon dëgg rek ay dëgg te ba mu koy seede xamul Serigne Touba ndax wax na ne jëmm ji nga xamante ni moom la ñuy wax man mosuma kaa gis mosuma kaa ziyaar mësta am lenn lu dox sama digg ak moom waaye dëgg day dëgg te alxuraan dafa wax ne ku leel xaq wala kaana muran am na loo xamante ni dëgg la ci kaw dëgg keroog buur bi muy seedal Serigne Touba loolu na jëmm jooju li ngeen xalaat ak li am bokkut moom yàlla rek ko ñor akub yonentam ak alxuraan day jàng di jàngale ay daaraam la yor di tombal mag ñi di leen jàngal di leen xamal yàlla di leen xamal ab yonentam keroog bi buur di seede loolu xamul Serigne Touba waaye wax nañ ne bi mu fekk Serigne Touba Daaru Marnaan gisul Serigne Touba maam Cerno Birahim Mbacke la fekk te ma fekkee borom Daarul Muxti da ko wax ne ko li ma tax a jóg mooy sa mag ju baax ji Serigne Touba am na ay fexe yu ñu koy fexeel te am na ku ñuy wax mbaaxaan xariñ joo xamante ni la ma xalaat ne looloo am bu tubaab bi ñëwee fi bu ñu ko fi jeexee gis ko fi dañuy jàpp ne dëgg googu day feeñ kon mbokk yi loolu mooy li nga xamante ni moom la Buur Sine seedaloon Serigne Touba te ba mu koy seedal Serigne Touba xamul Serigne Touba mooy li ma wax léegi ci njëlbeenu kàddu gi kaw li ko may loolu ki tëdd fii ñëpp ñëw di ko ziar si maanaam njabootu Serigne Touba ñoo xamante ni Mbàkke lañ sant wala njabootu Serigne Touba ñoo xamante ay seexu Serigne Touba lañu Serigne Touba defar leen def ci ñoom dindi ci ñoom ñooñ dañuy ñëw ba fii di gërëm jëmm jooju di ko ñaanal di ñëw di taf ci moom ngir lan la waral loolu mooy baat ba mu seedaloon Serigne Touba te xamu ko kon mbokk yi loolu doon na tawfiix goo xamante ni kenn ku ne bëggoon na ko am moo ne amoon na ay moromam yu fi nekkoon loon de doon jaayante doon xëccoo mbirum nguur yoroon daraja yoo xamante daraja àdduna la woon waaye tey ji ki tëdd fii li ko may seede gi mu am tey mooy seede gi mu seedaloon jàmbaarul islam ba Seexuna Seex Ahmadul Xadim mbokk yi suñu jàmbaar ji nag Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Mukabaro Baye Fallou borom Gaawaan bi ibnu Serigne Ibrahima Ndar moom maam Cheikh Anta moo ñëwoon fii tey donc ñaanal di ñaan suñu borom gën ñoo defal tawfiix ba ñu fiy gën di teew ay at yu bëree bëree bëri yàlla yokk yërmande ci moom wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu